أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ndokkee leen baalu àq del si ak yéen ci beneen buntu ci firi gént comme ni ñu ko baaxoo di ñaan ku am gént rek ngeen topp tegtal yi comme ni ma ko sàkkoo dem nañ ci page YouTube bi ñu ngi jëm ci suñu juróom benni téeméeri vidéo ñu ngi ci jëm soo géntee duggal ci page bi nga bind sa gént ay thématique yu bokkul la bindal rek nga am sa réponse dem moo gën gaaw tey ñu ñëw ci gént di tawte nga teewlu bu baax li ma wax danga gént di tawte da ngay dox ci taw li tax bokkul ak gént muy taw par exemple mën ngaa taxaw ci sa balcon wala ci sa fenêtre gis muy taw mën ngaa nekk ci sa oto muy taw mais kii taw bi dafay taw ci sa kaw bunt bi loolu la yeneen partie yi dama ci ñëw moo tax góor gu am soxna gu amul soxna ñoo yem gént muy taw nag am na ay parties yu bari am nañ léeg-léeg ñu tudd xëys léeg-léeg ñu tudd matar bari na ay bunt yu bari ci arab comme niñ ko séparé dinaa ci ñëw mais taw bi dafa gaa gént muy taw bu amul lor taw boo xam ne amul ay dënn yu gaañ amul ay melax daane loolu kër maanaam taw bi amul inondation taw normal mais mu nekk taw bu fort ci góor lan lay firi bu njëkk bi dana firi wërsëg wala mu firi xaalis wala mu firi bénéfice ci njarte lu tax mu tudd wërsëg léeg-léeg dañuy jàpp wërsëg moo gën a yaatu xaalis dafa limité bénéfice ci njarte moo gën a limité wërsëg moo gën a yaatu moo tax mu tudd ñett yëpp ci góor kon baax na ci gént bu dee góor ba tey danga gént def rapport ak sa soxna ci gént bokk na ci gént yi gën a baax day firi njaboot gu barkeel yàlla mën laa may doom yu bari te ànd ak barke góor gu gént di def rapport ak jigéen bu dul sa soxna ci jamono yi taw moom it bokk na ci gént yi gën a baax day firi teraanga day firi wërsëg wu yaatu wu nekk ci yoon di ñëw te yàlla mën na ci jotal ci gàtt te gént mooy taw yaa ngi ci digg taw bi mais tooyoo yaa ngi tawte mais yow yëg nga ne tooyoo ci biir taw bi gënul ci gént gis nga tawte la ci gën mooy nga tawte ci ba tooy su fekkee taw bi nekkul taw buy lor ma insisté waat ci loolu dégg nga taw muy taw te tooyoo ci gént baaxul day firi ñàkk day firi crise financière ñàkk ku tar gënul ci gént jigéen nekk ci néegu say pare naa ci góor kon gént tawte rek dina firi barke ci yow ci sa njaboot ak sa borom kër danga gént muy taw ndox mu bare bari dana firi xéewal gu nekk ci yoon di ñëw ci yow ak njaboot ak sa borom kër baax na ci gént di sangu ci taw ñëpp ñoo ko bokk góor jigéen kum mën a doon muy taw ngay sangu day firi mucc ci lor lu lay lor lu doon ñëw yàlla musal ci bu dee daa fekkoon ci problème day firi problème yuy jeex bu dee daa fekkoon ci feebar day firi wér ci feebar jigéen bu mës a sëy ba sa borom kër génn àdduna wala nga sëy ba tas tawte day firi mucc ci njàqare ki xat-xat ak i tolof-tolof ñaare jigéen buy soog a tas xam na ni du ñàkk ay jafe-jafe wala ay xat-xat wala ay souci ak stress ci moom boo génte di tawte day firi yooyu day jeex xéew rek mbégteeg bànneex topp ci jigéen bu mës a sëy gént di naan ci ndoxu taw kooku tamit ñëpp ñoo ko bokk fu mën a doon nga gént muy taw ngay naan day firi xéewal day firi dundin bu bees nouvelle vie maanaam nga am beneen situation bu gën fi nga nekkoon baax na ci gént naan ci ndoxu taw baax na lool ci gént léeg-léeg mu firi xabaar bu neex taw ndox mu bari ci jigéen bu mës a sëy dana firi yokkuteeg réussite ci yow léeg-léeg jigéen ji ëmb gént di tawte day firi mucc ci coono ëmb yàlla mën na laa dimbali sa coono ëmb du bari coono lool asamaan nga gént muy taw kooku ñëpp ñoo ko bokk mais tawul ndox li nga gis mu koy taw jën la wala ñam la lu ñuy lekk day firi yomb ci say mbir danga gént muy taw ngay ñaan ci biir taw gi yaa ngi ñaan yàlla ci taw gi moo xam ne ngaa tàllal moo xam ne dangay wax wala ngay jàngal Quran wala ngay jàng hadis bu dee jigéen ji ëmb dana wax ne day firi ñaar aajo bu faju ci moom wala doom bu góor
waaye boroom xam-xam yi gën a sax yi gën a bari bokk li ñu wax ci gént muy taw ngay ñaan dañoo wax ne ça dépend ci la ngay ñaan maanaam la ngay ñaan day firi danga ko am bi ngay gént yaa ngi ñaan yàlla yàlla na ma yàlla may njaboot ma am doom nga koy ñaan ci gént te mu fekk mu nekk sa problème day firi yàlla dana la ko yombal yàlla na ma yàlla may ma am kër loolu ngay ñaan ci gént mu tombé ak sa aajo day firi loolu dana maanaam ça dépend ala xasab xaalatika wa ala xasab ma tadaw maanaam muy dellu ca la ngay ñaan lu mu mën a doon rek yàlla mën na la caa dimbali nga jot ca ci lu gaaw incha allah bu dee da nga gént di jàng aaya alquran dañuy wax ne aaya ba surtout bu tolloog aaya wërsëg day firi loole yàlla mën na la ko defal incha allah jigéen bu amul jëkkër jànq gént tawte dafay firi mucc ci problème mucc ci lor waaye day firi yokkute ci sa njàng wala ci sa liggéey wala bu la fekkoon nga am aajo day firi aajo ja luy sotti la xale bu góor amagoo soxna nga gént di tawte day firi réussite ci sa njàng wala réussite ci sa liggéey wala yokkute ci sa dund maanaam yàlla dimbali la nga yëkkati ko lool bu baax waxoon naa la ci kaw ne gént muy tawte ci ñëpp dina firi wér ci feebar mucc ci jafe-jafe kum ci fekk waaye gént tawte nga ci muy taw ngay sangu ci jigéen bu amagul balmata ci góor gu amagul soxna léeg-léeg mën naa firi firi bu njëkk waaye léegi dana firi labat ku bees ngoro gu bees boo xam ne dana mujj ci sëy bu ànd ak barke ala kulli xaalin kon buntu baa ngi noonu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé wa ma zalika ala llahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu